أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم وجعل كلامي راسدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaare ñi ngi leen di jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax su ñaan ak yéen saa su ne ci liggéey bi ak yitewoo gi yitewoo seen bii di Talabul Hilmi wal Asrar di leen soññ bu baax ngeen gën di wéy di abonné ci chaîne bi di gën di partager vidéo yi ndaxte am na ci solo lool te bu fekkee ni vidéo yi amal na leen solo dee leen ko sem ginnaaw loolu tey ñu indil leen loo xamante ni dafa jëm ci wàllum ubbeeku nag buñ ko waxee kon tëju am na buñ waxee ubbeeku kon tëju am na tëju nag nit ki mu tëju am na ay màndarga su ñàkk wërsëg ci tëju la bokk ñàkk bayre ci tëju la bokk nit di la dig te du la ko jox ci tëju la bokk loo yaakaar mu tas ci tëju la bokk say mbir dara mun cee sotti ci tëju la bokk ku waxalante ak yow ci fànn gu mën a doon moo xam muy liggéey moo xam muy jëflante moo xam mu jox la kàddu nga jox ko kàddu moo xam lu mën di doon te du ko mën a matale ci tëju la bokk yow nga dem ba sentir ci sa bopp ne yow mais nit ñi dañ lay dig mais duñ la jox nit ñi dañ lay wax mais duñ ko def loolu du nekk ne ci nit ñi la waaye day dem ba mujj gi day am lu nekk ci yow loo xamante ni mooy gàllankoor nit ñi pour ñuy egsi ci yow kon loolu lépp tëju la te nit koo gis muy dox am na wërsëg bu ko xamee bu ko xamut xanaa ñàkk a xam lan mooy doxal ay mbiram nit ki am na loo xamante ni bu dañee ci boppam kenn mënta ta ay mbiram dox mooy li ñuy woowee code doomu aadama bi mi ngi mel ne rek nit ki jël dara moo xam muy machine ordinateur wala muy téléphone wala dara def ci code boo xam ne moom rek ko xam wala def ci code ba pare fàtte ko moom ci jëmmam mun cee jaar ci benn yoon te munu cee duggaat noonu la doomu aadama amee ci jëmmam yoo xamante ni moo koy composé su yàlla dogalee mu xam lan mooy doxale ay mbiram bu ko composé rek xalaa ku li xam ne kenn mënu ko tee dox loolu mooy waral nga gis nit léegi mu mel nii mu am lu mel du yàgg dara du mat at sax wala du mat ay 6 mois mu jóge fi mu nekk rek jëm fii fekk ne moom sax daf koy jaaxal moom jëmmi doomu aadama bi fekk ne nag yàllaa ko tombeel ak koo xamante ni dafa xam ay yëfam dindil ko ay yëfam loolu nag lu amaam la xëy na nag yàlla nag yaatalu ko ba ñëpp mën koo xam wala yàlla yaatalu ko ba ñëpp mën a xam mën koo xamal seen bopp wala yàlla yaatalu ko tamit ba ñëpp mën a dem ci koo xam benn man koo xam mën na laa jege lool mais fekk ne yow loolu du sa mbir war a gëmoo kooku noonu ba du mën a dañ war a yow nga taayeel war a li nekk ci yow sax di la ko tee jëfandikoo nit mën na laa jox tengat bu baax a baax mu baax lool mais yow mën nga ko teg ko foofu lu yàgg doo ko jëfandikoo mais doo xam lan moo ko teree jëfandikoo yooyu yëpp day am si nit kon tey dañ leen a bëgg a jàngal lan mooy ubbi nit lan mooy ubbi doomu aadama lan mooy def ci nit loo xamante ni boo soofoon nit ñi danga leen sax soo ñàkkoon wërsëg danga ko am sooy wut liggéey danga am liggéey soo tollee ci war a sëy danga am borom kër boo tollee ci jàng lépp looy xëccoo ak sa morom yi yàlla mën na la koo jox loolu lépp ubbeeku da koy def mooy ubbeeku ci wàllu àdduna ak ci lu mu mën di doon kon loolu la leen bëgg a jàngate loolu boo ko bëggee def
da ngay bind suuratu najmi xam naa gannaaw loolu ñu présenté leen yére bi nga xamante ne muy dox ci wàllum kaaraange ak bayre ak wërsëg ubbeeku dañu yaatal ko lool képp koo xamante ne bëgg na ci am lu ko leer na dem ci vidéo yi dana ko gis bu ko defee mu diglu ko bu baax waaye lu mata am la yére bu yéeme ginnaaw loolu chaîne bi tamit jàppandi na ak jaare yi képp koo xamante ne defal nga sa commande xam ne mën nga ko yeesalaat su ko defee yàlla mën naa def ñu fexe ba nga jot ci bu soob yàlla incha allah lu yéeme la daal ginnaaw loolu képp koo xam tamit cat daf koy sonal lu bare bu jokkoo ngeen tamit danañ ko ci defal tawfeex bu baax incha allah koo xamante ne rab daf koy gàllankoor rab te mu bëri ci jamono ji lool di yàqal nit ñi rek képp koo xamante ne tamit daf koy sonal lool ba mu téye ko téye dara ba mu téye ko taxawal dara ba mu téye ko tekki dara lu mën a doon rek yàlla mën naa def tawfeex am ci bu soobee yàlla incha allah ginnaaw loolu ñu jublu ci li ñu tax a jóg da ngay bind suuratu najmi mooy bismillahi rahmaani rahim wan najmi izaa hawaa maa dalla saahibukum wa maa ghawaa wa maa yantiqu anil hawaa comme noonu ko bindee aaya boo def nga def zuyyina linnaas ba mu jeex zuyyina linnaas hubbu shahawaati mina nisaa'i wal baniina wal qanaatiiril muqantarati mina az-zahabi wal fidda wal xaylil musawwama wal an'aami wal harsi zaalika mataa'ul hayaati dunyaa wallaahu indahu husnul ma'aab noonu nga koy toppoo ci bépp aaya bu nekk ci suuratu najmi ni nga di ko def ba mu jeex bu jeexee nga boole ko xobi benn teñe xam naa dana am ñoo xam ne danañ ko xam lool dana am ñoo xam te duñ ko xam waaye du jar woote bi di ci biir di laaj lan mooy xobi benn teñe waaye jaaykati garab yi ñi nga xamante ne jaay garab mooy seen métier comme ça di jaay ay sunguf ay xob ay reen ay xas yu mel noonu lii seen liggéey la boo leen ko laaj rek danañ ko am xobi benn teñe boo ko laaj rek dina ko xam boo demee nga jënd ko foofu bu yàlla defalee nga liggéey ko pare waaw mais duñ soxla nit ñi di ñu wane lan mooy xobi benn teñe déedéet képp koo xam ne déglu vidéo bi rek xobi benn teñe jaaykati garab yi dañ koy am mooy ñuy jaay sunguf yi ak reen yi ay xas yeeg ay xob yi ñoo koy am moom ngay booleel ana soo ko boolee xobi benn teñe nan nga koy def danga koy sangoo juróom-ñaari fan nga koy sangoo boo ko sangoo juróom-ñaari fan bu pare boo koy bind nag ñaar nga ciy bind ñaar benn bi ngay sangoo juróom-ñaari fan noonu bi ci des danga koy boole bi nga bindaat beneen boo paree nga bindaat beneen suuratu najmi boo bindaat beneen suuratu najmi moom tamit baax de kulli aaya nga def aw sant boobu nag bayre la bee ubbi nit la bii bayre la moo tax ñoom ñaar ngay boole bii ubbi nit ki la mu am wërsëg di am xéewal di am xaalis di am ay opportunité di gën a ubbi bëtam ci àdduna bii nag mooy tax bu dee da ngay jaay wala da nga nekk loo xam ne da nga bëgg nit ñi xam la wala da nga nekk foo xam ne da nga bëgg siiw mooy bayre bii mooy doxal bayre bi bii day indi xaalis bi xam nga am na bayre yoo xam ne àndut ak xaalis bayre da nga siiw moom boo nekkee xale say morom moom foo dem yaa fi gën a siiw comme ça bu mbooloo ma àndoon da ngay dégg ñoom diw fekk na kooku moo ci gën a siiw bu dee da ngay jaay dara yaa ak say morom yow man ngeen di njëkk jarle kon bayre baax na lool ba ànd ak bi may xaalis bee nag da ngay def ginnaaw ba xam ne ginnaaw boo def nga def aw sant woo def nag doo ko defaat boo defee njaay def jóob def char def suur def gajaga def joom def ñang def lëy noonu nga koy toppee di ko toppee def géy def gay def ko noonu ba mu jeex def jàllo def sow comme noonu rek ba saar yëpp jeex boobu tamit ana nan nga koy def moom danga koy booleeg yaa ngi koy booleeg was-wasoor nga koy booleel sangoo ko ana ñaari fan nga koy sangoo yaa ngi koy sangoo 7 jours moom tamit benn sangat bi danga koy sangoo ci suba gi bi ci des nga di ko sangoo ci guddi gi ñoom ñaar ngay boole
da ngay boole leen ñaar nga ber leen di sangoo bi ci guddi gi di sangoo bi ci suba gi. ban ngay sangoo ci suba gi mooy bi nga boolee xob bi benn ñi mais bi ànd ak suy na bi. ban ngay sangoo ci guddi gi mooy bi nga boole ak sant yi mooy bi nga xam ne ba def sant te mu ànd ak wasu soor moom nga sangoo ci guddi gi. xam naa loolu leen fi indi loon jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.